làmb moom fa mu nekkoon la nekkaat rek maanaam daa am ñoo xam ne dañuy dugg ci làmb te bokkuñ ci làmb ñoom ñoo dem ba yàqal ñi nga xam ne ñoo bokk ci làmb mais ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci làmb di tarbiwu làmb xalaatuñu violence ñoom duñu violence bis bu mbëri wàññee ni ñuy communiquer gars yëpp wàññi ni ñuy doxalee làmb day dem ca kanam làmb mënuñu koo fee jëlee làmb cosaan la daa doon don boo xamante ne dafa bokk ci ñun ba pare loolu yombut a jëlee fii nii. message bi may lancé mooy mbër la ça veut pas dire que agresseur nga wala bandi nga dégg naa yéen mbëri ndax naan bu làmb tëjoon bandi laay doon c'est pas vrai parce que làmb c'est pas une chose boo xam ne dafa la war a mën a kidnapper ba tey bu la ko xañee rek nga doon bandi. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu gars yëpp gars yi fi teew yëpp mbër bi lay wuyoo ci fils de Tour Mame Ndiaye fils de Mame Ndiaye waaw dëkk Malika nekk écurie Kër Masar mbooloo waaw fils de Mame Ndiaye du dara daa nekk tur boo xam ne dañ ko sopp rek bëgg ko dugg ci làmb ji ànd ak moom rek loolu kese la làmb waaw dara nekk booy rek ànd ak suñuy morom ñu nekk ay mbër waaw ñu yàgg ànd ak ñoom di dem ay esat gars yi di dund fii làmb lu neex waaw mbër yëpp yeneen seen biir loolu donc grand frère yu xëcc ñu teg ñu sel bopp loolu donc ñu dugal ci làmb waaw fils de Mame Ndiaye de jaar na ci mbabat jaarul ci mbabat waaw ay mbabatu foo nii rek daan daw dugg génn yooyu noonu daan ci këf dara dem ba màgg commencé gëm boppam tuuti bëgg a fipp dugg ci arène bi. affaire bi moyen bi la rek affaire bi moom bopp bi la rek bag barayen waaw fii moom loo xas ba jàng rek bu soobee yàlla da nga koy tari waaw lamb moom métti na méttiwul ndax foo mu góor la waaw foo mu góor la moom ku ne xaj na ci ku dem ba wóolu sa bopp rek xam niñ koy defee mën a respecté entraînement respecté ñi ngay àndal jox cër ñi nga nekkal waaw ku nekk nga jox li moom loolu moom képp ku ko def rek bu nga doon mbër waaw. xam nga ni la war a champion ko kon xam nga ëllëg li la war a def champion. lu leer xam ko moo tax ñu dugg ci xam luñ nar a def champion ëllëg moo tax ñu dugg ci làmb te jaaruñ ci mbabat. mais yaa ngi koy boole actuellement liggéey. waaw instant bi ñu ngi ci. parce que dañuy gis souvent mbër yi bàyyi seen liggéey bi bari topp làmb te amagu ci benn. ñu ngi dóor ñu ngi waar naas kay ñu ngi xëy di liggéey waaw su ñëwee nekk ci équipe bi ànd ak gars yi su ñu amee combat benn 2 semaines la ñuy pause rek bu làmb jeexee ñu continuer suñu métier. gars yi mënuñu leen wax dara ndax ñooy njiit dañoo dem ba wóolu leen teg leen ci kaw comme ñoom luñ ànd ak lu état bi def rek ñu ànd ceeg ñoom ñun ñuy mbër ànd na ceeg ñoom waaw ndax mënuñoo kaas ba ñoom ñu def loo xamante ni ñoom bëgguñu koo def mënuñoo wax bañ def loo xamante ni bëgguñu koo def ndax gars yi fayuñu leen benn dërëm ñun mbër yi dañ ciy nekk daanaka mbër yi ñoo ci gën a sonale waaw ñun ñooy dawal conférence ñoom ñu dawal conférence ñun ñëpp ñu ànd ndax ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg ñoom dañuy bàyyi seen kër yi ñëw esaat ñun dañuy bàyyi seen kër yi ñëw esaat waaw te lamb loolu yaakaar naa ne mënu ko yàq ndax lamb bu doon commencé 7 heures ci suba sax loolu yaakaar naa ne mënu ko yàq ndax benn bis dong la mën nga bàyyi li ngay def soo paree da ngay continuer waat ci li nga nekkoon te amul leen loo xamante ne da lay raw. mais est-ce que du ray promoteur yu ndaw yi nga xam ne lamb moom fa mu nekkoon la nekkaat rek maanaam daa am ñoo xam ne dañuy dugg ci lamb te bokkuñ ci lamb ñoom ñoo dem ba yàqal ñi nga xam ne ñoo bokk ci lamb mais ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci lamb di tarbiwu lamb xalaatuñu violence ñoom duñu violence bis bu mbëri wàññee ni ñuy communiquer gars yëpp wàññi ni ñuy doxalee lamb day dem ca kanam lamb mënuñu koo fee jëlee lamb cosaan la daa doon don boo xamante ne dafa bokk ci ñun ba pare loolu yombut a jëlee fii nii gars yi ñun ñooy respecté suñ biir rek jéem a xam liñ bëgg ñu jéem koo. mais damay tey chroniqueur yi lamb yu bari ñi lamb dee na lamb yàqu na ndax tey changement yi. non lamb yàqul changement yi mënut a yàq bees bi la rek bu demee ba ci karam lamb doom nam daan demee promoteur di ci def lañ ci daan def supporter di ñëw nañ daan ñëw mbëri tamit dañuy bëre lañ daan bëre ndax lamb léegi lay gën a neex boo yi nga gis fii ñoo dàq bëre ñi fi nekkoon ñi ñuy fay ay millions boo yi ñoo leen dàq bëre te fayuñu leen loolu noonu mais lamb fii ak ci karam boo yi génn ñoo gën a garaaw boo yi ñëw nii booy boo gis mu mer fipp rek am na lu nekk ci moom force da koy appliquer ci stade loolu mënut a ñàkk ci lamb waaw loolu nekkul xam nga amewul stade loolu du ci supporter yi ndax supporter buy jógee gaale mbër day xaar mbër ba mbër départ
mu doog a sangu ba set jël li muy jël dem esaat waaw ñoom lañ koy jiin daa am ñu ciy bokk ñoo xamante ni maam yàq nit lu muy def nit di yàq lu yomb la loolu lu yomb la waaw ñii bu ñuy gas ñii di suul rek foog kan mënu ko am waaw loolu moom leen dong la booy ñoo ci gën a weex donc waaw ndax da ngay ndog lu ci ëpp ci ñoom la ñuy jógee ñoom ñooy jéem a maytu rek ñoom ñooy jéem a maytu xam fi ñuy teg seen tànk dem esaat yomb na mu ngi mel ni nga jël sa saak dem xëy rek boo wàccee boo lijjantul kenn du la lijjanti waaw mais boo bëggee loo xamante ne doo ko ñàkk moom faaw nga sonn mais bu nekkee li ngay ñàkk moom boo jëlee sa saak dem esaat soo ñëwee nekk sa bopp fii ba suba doo am benn violence lamb ji doo am violence dara doo am violence ku nekk boo nekkee fi nga war a nekk benn problème doo am waaw. sànq nee naa ñun ñëpp bu ñu wàññee ni ñuy waxee maanaam mbëri bu ñu wàññee ni ñuy communiquer bañ a yëkkati seen xol di waxee ni nga xamee noonu la ñuy bëree ndax boo seetloo mbër bu fi gën a tàng gër fi ñeme lu metti bu ñëwee si signature la koy wane bu demee ci géew ba du ko wane loolu amul sens fii alal la rek xaalis la buñ paree ñun ñooy àndaat lépp ñun ñoo koy def dini ñooy nekk di entraîner te buñ demee ci tribune di rayante loolu amul benn njëriñ buñ wàññee ni ñuy doxalee yàlla xam ne làmb day dem ca kanam ndax bu yàqoo ñun ñoo ciy sonn ñun ñi ci nekk di ci wërtu taaba ña ciy am nañ ci lañ ciy am ba pare ñun ñi ci nekk fii di rayante champion yu mag yi mosoo leen gis ñu yàq làmb mosoo leen gis ñu nekk esaat di bagaar wala di def loo xam ne na ko sudul noonu waaw kon làmb waruñu ko ñëw fekk ko fi mu nekkoon ñu bëgg ko fa jëlee déedéet làmb fi mu nekkoon ba léegi war na fa mën a nekk di neex. Fils de Mame Ndiaye si jàng bëre la nekk ba léegi wala am na ci ay jàng bëre. waaw bëre moom kenn du ko mookal dañuy jàng rek dañuy jàng ba xëy bàyyi moom ñu ngi ci lépp lu ñu def loo dañ ñu koy def lépp lu ñu wax loo dañ ñu koy wax. wàllu xeex waaw xeex bi lañ gën a mën sax ko bëre barke yàlla. waaw saal nga yor saal nga def wala dafa am ñu leen yor fii. non am nañ ñu yor fii am na ñuy jógee saal tamit dañuy dem saal même chose. am nga sa premier combat xam nga adversaire bi ñu la jox. waaw xam naa ko xamuma ko rek. ban équipe non xaw ma sax ban équipe la nekk. yow bi danger. ci man du danger rek. mais jàkkaarloo gisante ngeen. waaw gisante nañ. neexoo ngeen daal. waaw. boo amee loo koy wax. non kooku du ma wax dara. mu waaj rek laa koy wax. mu waaj te entraîné lu metti te xam ne gaa yi may teg lu metti su ma ñëwee naa ko teg lu metti. si xam nga ci premier combat. dara jàmm rek. ak li nekk sa ginnaaw ak li lay xaar. loolu du problème dama koy gérer. maa ngi dolli siyaar di béggee ñi fi ñëw ñëpp ñu ko dalee xale ba mag ñi ngi siyaar ñëpp di béggee ñëpp di wax ni booy bi làmb ñii ñëw leen jaar si mbapat te gën déggu leen si làmb ñii jaaruñ si mbapat ñu dégg leen si làmb waaw ñii rëy nañu fayeku ñii tuuti nañu fayeku su sa wërsëg nekk rek suñu borom dala koy jox te am nañu yaakaar ni wërsëg mu ngi ci ngir jëmm ji xeebu na nii mais doole ji ëpp jëmm ji xel mi xeebu na wala waxin bi mais xam-xam bëre bi ëpp lépp. daa xam nga ko bu baax. waaw xam naa ko bu baax li ko def mbër xam naa ko dama daan entraîné fii di bëre fii dajale fii nii di contact mu ñëw fii mais dama koy gis damay xam ne ni kii boobu bëggul làmb sax waaw moo tax bi ma ñëwee ñu ne ma am na licence daa bëgg a bëre dama leen ni mun na nekk ndax champion la. am na lu ko motivé laay bokk. voilà fii si koñ bi fii bul ci bu war ñu xool ni di moom mbapat rek waaw ndax boo yëpp a tarbiwul làmb soo koy seetaan sax dañ koy xam. bër na chroniqueur yi nekk si làmb yi musuñu bëre mais bu ñu waxee rek wax xam-xam ngi dem see yàgg waaw dañuy gis quoi dañuy xam li fi nekk booy tamit nag koo ci tey mun na la mbër laa rek bu ko xeebal ngir jàng na ko waaw doomu aadama loo tar bi rek am si njëriñ waaw. boo amee loo koy dénk rek loo koy wax yow. waaw li ma ko wax mooy mu respecté ko rek parce que làmb du lu ñuy cof génn wala lu ñuy xëy rek baar ko nii rek dugg si comprendre nga du mbir moo xam ne tamit gis nga ni diwle maa moom ñooy ànd. bëri na damay bëri du mbir moo xam ne tamit xam nga ñi may gis ñuy bëri nii ëpp ñu ma war naa mën a bëre mbir la moo xam ne da nga koy gëm bëgg ko respecté ko mbër daanu na sax ñi gën koo bëgg mbër daan na te ñi kontaan ni ngir lan joxul làmbu cër waaw man nag moom doon naa koo xam ne ku ànd ak man ku ne di nga jox làmbu cër ngir man damaa jox làmbu cër waaw te ñoom ñi déggal nañ ma doon nañ boo yoo xam bu leen neexoon sax doo leen ci fekk waaw mais su leen ne def leen dañ def bàyyi leen dañuy bàyyi te foog naa ne feeg ñi ngi ànd man ak ñoom danañ la ñu bëgg ci làmb danañ ko am ngir Olof Njaay nee na ku la jiit si néeg ba lu ndam moo lax nooy toogee waaw ñu doon ay boy yu am respect ñu ay boy yu doon ay responsable moom mii moo yor gàlle moo yor yaayam làmb ji tey bu ci yaakaaloon dara du ci dugg su doon lu ko nar a tardé doo ko fay bàyyi jàpp liggéeyam parce que am na métier waaw du mbër yi nga xam ne tamit dañuy dugg wala bëgg làmb rek bàyyi si li ñu war a nekk léegi dafa wàcc liggéey ma dend ak moom na ko kaay nga ñëw mu ne ma waa xaaral jarul këram añul sax directement la def jubali fii kon am na ambition bi ñu ñaan yàlla mi nga xam ne moo am ndam mu may ko ndam mu seddu gi bu gaaw ndax champion bu ndaw mooy doon champion moo après
waaw te booy moom doon nañ booy xam ne macha allah quoi kon ma waxoon si njëlbeen bi rek joxe nañ cër waaw te man moom bañu ma ci dara waaw ndax ñoom yàlla def nañ am nañ ma waaw man maa leen amul ngir tey mun naa leen a duma mais mënuñu maa duma loolu waxin la tey mun naa leen a defloo ñu bañ maa defloo comprendre nga baax moo tax tey du ma leen bàyyi maag ñoom lépp loo xam ne mun naa leen ko jàppale naa leen ko jàppale bi nag ça va pas dire que l'argent xaalis la wala dara waaw mun nañ leen a jàppale suñu xam-xam mun nañ leen a jàppale suñu kattan mun nañ jàppale suñu xam lépp pexe ak lépp ngëm-ngëm ak lépp kon ñun ñu ngi seen ginnaaw ñoom ñëpp day ñaanal surtout jeune bu ndaw Assane kii Ndiaga or nii Blende Papit champion bu bees mi ngi doog a ñëw ñu am seen grand frère boo xam ne Modou Mbaye la ñu xam ko si làmb mu tudd Bamba ñu xam ko si Modou Mbaye mu doon ku bëgg booy ndax mu ngi leen di teg lu métti fan yi kon ñu ngi koy ñaanal moom mi nga xam ne moom la yàlla def mu am combat le 3 mu am ndam bu gaaw di wax adversaire am jëmm ji mu xeeb nii war bi ni prix bi lay xam ne jëmm kenn du ko xeeb waaw lay comprendre wu lay ñun dara di déglu ménagère bi rek parce que njumte am na suma diggante ak moom dama koy woo du ma jël champion boo xam ne ni day mobiliser champion yoo xam ne musul bëre manqué ticket da lay verser musul ma koo desel dara waru xaar si man dara waaw waru xaar sa may ko woo dama koy wootee du ma jël làmb nag doon na loo xam ne étape boo bàyyi rek am na étape bu la raw waaw si tey kii mi ngi doog a bëre mais su ma toogee 3 ans wala 4 ans bëre ma si 3 ans wala 4 ans yooyu bu si bëree sax saison bu nekk ñu bëri si 3 combats raw na ma waaw boo gëjee bëri dañuy dem ba fàttali boo gëjee bëri mun nga dem ba ker wala ba nga yaafus wala ba nga bàyyi làmb waaw moo tax mbër bu ndaw waru gëjee bëri boo dégg ñoom mbër bu ndaw day préparé du cadre musique wala dara làmb ay musique léegi la rek bu njëkk mag ñi kàttan lañu am boo ñëwee ñu duma la daan la waxe danaa la doole wala loo xoolee amoo jëmmi mbër sax dana la mënoo nekk mbër ndax boobu xalaatuñu si mystique mais léegi mystique doon na loo xam ne gars yi dañu ko autorisé si làmb yi tey ba tax na tey koo gis ak mu ngi valoriser mystique bu entraîné noonu ba jàpp te amul benn sengoor bu mu tàkk wala benn lapp tàkke pour moom amul dara te mystique foog naa ne moom mooy dernier si choses yi mystique entraînement ko gën a métti mystique contact gën a métti mystique boxe ko gën a métti kon mystique foog naa ne moom mooy dernier chose si affaire yi waaw di wax ménagère yi ñu ngi bàyyi xel mbër yi mbër mi la yëkkati jox la licence am doyloo na la waaw yaa am ci moom intérêt amul ci yow intérêt ngir lan tey bu ñu ko fayee yaay dagg avance pourtant coach bi moo gën a sonn yow ménagère bi coach bi la gën a sonn ci mbër mi ndax coach bi bay xam méttem moo xam biiram moo xam bitem mooy xam lu koy métti mooy xam lu mu manqué yow ménagère bi xam nga ko yaa ngi toog CNG kilim yaa ngi ëpp yaa ngi ay 100 litres wala 200 di am si ñoom 100% wala 10% te bàyyoo xel mbër yi ndaw yi ëllëg ci biir muy jaayante parce que booy yi ngëm-ngëm lañu am de li nga leen di fay lekkuñu si naanuñu si kii boo ko feen tey 100 000 francs combat am dina si def 800 000 wala 700 000 parce que ñun xam nañu booy yi ñu yor fii booy yi bëgg nañu bëgg boo xam ne boo xewlee dañ lay ñëw fajar dañuy ñëw sa kër duñu añ duñu ndékki dañuy bàyyi ba nga dem ñoom amuñu passe topp dem esat tali bi leen lay xaar ba ni nga ñëwee xam nga ñooñu mënoo leen fay lu mu leen jaral si bis bi dañ koy def ngir taaral sa bis ngir jëmmal sa bis kon ménagères yi laay lancer message dañu jàppale mbër yi ndaw yi te bañ a xaar ñu leen di woo wala naa la nii fu ñu war a bëree joxeen combat ñu bëri te bañ a xool si ñoom dara ñii tey su fekkoon xeebel am na du moo sa xalaat dinañ nekk mbër ndax bi ñu ànd man dama doon supporter nekk ay booy ndaw tey gis nga maag ñoom ëppante ñu dara kon doomu aadama war ta xeeb doomu aadama ñi tey garaba ménagère nañu bàyyi xel mbër yi ndaw yi bu baax a baax kii am nañ ci moom yaakaar du mbër bu ndaw jëmm jee ndaw mais du mbër bu ndaw de adversaire am nag après lay comprendre message bi may lancé mooy mbër la ça veut pas dire que agresseur nga wala bandi nga dégg naa yéen mbëri ndax naan bu lamb tëjoon bandi laay doon c'est pas vrai parce que lamb c'est pas une chose boo xam ne da la fa romb na mën a kidnappé ba tey bu la ko xañee rek nga doon bandi waaw lamb mënul def mbër bandi mënul def mbër dara. mooy communication bonne bi ki doon wax léegi. voilà gis nga mbëri chaque jour damay gis koo xam ne taxaw naan sama mafia lan mooy mafia da nga war a toog ñu dékk le micro nga ne sama ñun ñu baax ñi samay ami d'enfance comprends ma sama ñu baax ñi sama yaay ak sama papa di sensibiliser mais sama mafia bi def leen léegi ku ñëw yooyu góob ma ko ay fayo ki ngeen xamu ñun ànduñoo ko sàcc xamuñu kuy sàcc xamuñu lu ñu xam ku ñu yéene ànd ak ñun bu ñu amee ndam nga kontaan bu ñu ñàkkee nga mer ñun loolu la ñu gëm ngir loolu moo ñuy motiver mais di taxaw di yee mafia amuñu mafia xoola fi ñu dëkk mbëbës la nit bu ñeme fay dox guddi te ñoo duñu ko jaay ñu ko kenn gënu ñoo ñeme te ñoo duñu ko ay jàmm ga laa dëkk kay yooyu amu fi amalan moo am dem sa bépp dem sa bopp moo am man mii di wax ak yow ci mbëbës bi laa doon lekk ci mbëbës bi laa doon liggéey waaw ci mbëbës bi laa doon liggéey man mii di wax ak yow waaw man mii di mbër unca bu Malika mbëbës bi laa nekkoon di fa fanaan ba ku ma laaj ma ne la man mbëbës laay liggéey for jaay for lekk for yóbbu kër ga for may dëkkandoo mu laaj ma fooy liggéey ma ne ko mbëbës laay liggéey. nëbbu ma ko bëri naa ba am 6 combats may 5 combats may doog a bàyyi mbëbës te li taxoon mu bàyyi ko dafa amoon leneen lu ma ko gën a lool mais du caagiri mbëbës dafa doon milieu bu bon wala dara te ñoo dew ma ko waxee ma waaw
mbëbës ay ñit ñu baax a fa nekk di teral seen yaay ak seen papa di fa daan doole société bu mag moo fa ne mais nañu bàyyi di saakatu ay lii ay fii laa dëkk ak ay lii laa yooyu amu fii da ngay ñëw di naan mafia bu arbitre ne prix bi yow kese ak sa adversaire ne fay ne mafia di fa ne mu dimbala daan am sa mafia xam nga lan mooy mafia boo amee combat ñu xar seen tànk tubay jàppale la indi la regroupement bu doy ànd ak yow boo amee ndam ñu kontaan boo ñàkkee ñu kontaan loolu mooy mafia mais ay mafia laa teg yooyu amu fi nañu bàyyi sàcc beeg agression bi ñu ngi lor jàmbur di yaakaar mbëri kii mbër bu ndaw la yaakaar si ak keneen su waree bëri ji tey man mii ma dem sàcc wala ma agressé ñu yàq ko bu ëllëgee duñ ko jox combat wala tey boo léegee doomu jàmbur dañ naan ko bul dem ndax combat Babacar combat Mame Ndiaye Savon ay agresseur référé wala ay sàcc nañu bàyyi loolu ñu ngi tax xale yi di ñu daw te xale yi ñu nag ñoom ñoo far xale mooy doone lu ne loolu laay sensibilité loolu laay lancé appel ñëpp képp kuy mbër na bàyyi waxi dof boo déggee mbëri dof mbër du dof mbër noobul la te ñun ñëpp ñoo bokk nañu bàyyi xiiroo ngaay bi nañ nekk ñit ñu xam ne duñu ay dof ñu jàppale suñu biir waaw ñu ngi ñaanal booy nag yàlla na yàlla jàppale ñoom ñëpp ñu doon ay champion ñu ngi seen gannaaw ñu ngi seen kanam ñu ngi seen ginnaaw dañ wax ne duñu xaadi ñun ak yéen xeebu ñu leen te bu soob yàlla bis bi ngeen xam ne xeebu ñu leen di jaajëfal sa émission bi bu baax a baax yow su may def si yow émission damay sawar si yow bu baax Xelum Sell mi TV su ma ciy def émission damay sawar ngir yaa ma gënal Sen TV yaa ma gënal 2S yaa ma gënal TFM yaa ma gënal ñëpp waaw man tey ma def émission si yow laay gën a am contentement ma def ko su ñeneen ndax dama la xam nga xam ma télé bi nag mooy suñu télé boo ñu jëlee émission dañuy kontaan boo ñu ko jëlul sax dañuy bég te fu ñu ko seen fu ne dañuy partager abonné aimé kon ñu ngi lay ñaanal xam nga Xelum Sell mi ci kaw ci kanam gars yi di bég waxuñu j'aimerais de waaw nan la def dañee Mame Ndiaye mbër la boo xamee nii mbër mu ndaw boo xamee nii kii sax Mame Ndiaye xam nga mois de février la dugg ci lamb quoi yàggu si yàqu bi yaa ngi dégg te boobu léegi yaa ngi dégg Mame Ndiaye waaw ñun lenn rek la ñu am lu ñuy wax quoi waa koñ bi dañ génn jàppale ko booy ndaw yi gis nga booy ndaw yi nga gis fii nii ñoo suñu doole quoi waa koñ bi yëpp dañ génn jàpp si imam yeeg chef de quartier yeeg maire yeeg paa yeeg ñëpp na ñëpp génn jàppale ko kon lamb jàppale la quoi mais mbër dama la entraîné te jàppale ko amul sens gars yi dañ koy jàppale quoi bi mooy premier combat bi combat bee passé daa annulé wu ay dégg kon li mu waajoon lépp maanaam zéro la quoi te lamb ji jaww bi bëre quoi samedi lamb ji nag amul lenn loo xam ne dañ ko siy wax na waa koñ bi génn jàppale ko parce que mbër mu ndaw la waaw ñoo ko si pervélé quoi bu dee entraîné moom loolu deuxième la quoi parce que Unja mu ngi fi Modou Mbaye Bamba mu ngi fi Jaale ka mu ngi fi Bamba Diop mu ngi fi ak yeneen champion ku si mel ne ay bébé Talfa si ñoom xam nga la mu ngi fi ak yeneen gars yi comprendre gars yi dañ génn jàppale ko bébé Zarko moom leen lañ koy wax lamb ji bu jàppee dagg der gi bu mbotee dagg der gi su tourné dagg der gi bu waree ñu dànk mu dagg der mooy loolu xam nga la jàmm ngeen ay tarkindaa lañ géejawaay ay targales lañ ñun ay dagg der gi lañ mais entraîné bay dagg der gi yaa ngi dégg bu ñu ak Modou Mbaye dañuy teg loo xam ne dañuy entraîné bay dagg der gi solo gars yi loolu la dagg der gi ba esat yaa mu ja muy xalaat de bu woo nag maa ngi woo Pa Moussa Ndiaye Persi Pa Moussa Ndiaye mooy maam kon bi na jàpp si combat bi ñaaral ko Persi na si jàpp grand am déjà grand am na ñëw jàppale sa waay comprendre nga Baara Plombier na jàppale sa waay gars yi nañ génn jàppale ko bala ñu teel dafa bëri quoi yaa ngi dégg ay Modou Baba Demba na jàppale kii waaw na ñëpp na génn jëm ñëpp génn jàppale ko comprendre nga ku si mel ni Modou Mbaye kawmaan bi bees la na ko jàppale comprendre nga voilà lamb ji loolu kese la ñu ngi waaj gi ngi si ginnaaw bu baax a baax a baax incha allah lamb ji bébé Zarko bu la turaalee comprendre kan mooy Mame Ndiaye maa koy dégg nag muy wax quoi naan saabu xaw ma du pour mbalukaay mais saabu du pour mbalukaay li mu wax dëgg la waxee mbal waaw te dañuy kat daan ba pare mu mbaloo saabu bopp. waaw gars yi moom sel kool lañ wax rek daanaka li ñuy wax ci yëpp ci ñoom lañ nekk li ñuy wax ci man yëpp ci ñoom lañ nekk ndax ci ñoom laa ko gisee waaw ñoom yéene nañ ma bu ma jógee dañuy jóg waaw lu ma nekk suba ba ngoon ñu ngi ci comme que avant maa doon mbër lañ ma gënoon a fonk xam naa duñ bàyyi ba ma doon mbër ñu naan dañuy jéene sa loxo ci man wala dara te ci li ma nekkoon a gënoon a metti téeméer junni yoon te dañ ma cee fekk si woon ñoom ñëpp jàpp si waaw Malika nag ñun amuñu ay autorité ñun lépp loo xamante ne comme ni nga ko Unja waxee rek bu ma fiyaa for lekk ma fiyaa for jaay bi ñun ñëpp yi ànd suñ jógee mbëbës day jóg suñ jógee buujumaan day jóg suñ jógee ñëpp ñuy liggéey mbëbës dañuy jóg ay booy dong lañ fi am amuñu benn mag boo xamante ne waruñu ñoo kii ñun ñëpp suñ mafia bopp lañ lii mooy mafia bi amul mafia boo xam ne dañuy ñor di suñ beneen mafia déedéet comme ni mu ko waxee rek mafia dagg der gi dañuy dagg der gi ba sa nen sees amul leneen lan ne moom waaw maa ngi sant ñëpp daa fi teew yëpp di sant Kër Massar mbooloo
waaw ndax ginnaaw yàlla ñoom ñoo tax ma dugg ci ñoom ñoo tax may tërëng ñoom ñoo may woosi ñoo may defal lépp lu ci ëpp ñoom ñoo ma koy defal su ma fa demee damay mel ni comme ku yàgg ci écurie ba te yàlla xam ne ren laa fa ñëw waaw mag ñi bëgg ma gone yi bëgg ma billaahi ku ci mel ni ma père Baba trompeur gaa yooyu yëpp su ma limee sax damay juin billaahi ak ay seex ñoom booy ngaay ay arafas ñoom ñëpp ay kalfa ñoom ñëpp billaahi wala aw ma sel fay di ñëw Malika mbooloo gaa yëpp ay ñoom Unja ñoom Zënd ñoom Jaga Or ñoom Belende ñoom Bamba di sant booy ñaa maa ngi koy sant bu wér billaahi grand frère bu am jom la waaw dama doon ma ne grand frère bu am jom la ndax day jël li nekk ci xelam di ko diriger ci booy yi te bu ko neexoon loolu bañ ko cee fekk waaw man ñaa biñ seekee wax yàggul mais daf na ci man loo xamante ne barki alxuraan karim tax na ma xar sama tànk tubéy ne damay doon champion far force waaw neewul loo xamante ne da koy yëkkati jox ma ko neewul loo xamante ne da koy kii di ko def ci man mais doon na kàddu goo xamante ne dama koy wax te ñaa góor loo may góor am na loo xamante ne su ma ko waxee rek man yoon la woo moom war a mën a soppeeku yoon la woo ñu war a mën a doon champion fii ci Malika billaay maa ngi sant ñëpp maa ngi woo ñëpp ci laamu ji waa Malika ku mu doon ñëpp maa ngi leen woo maa ngi woo Père Cissé waaw Père Cissé ne ko man aw ma leen loo xamante ni dinaa ko wax waaw man du ma ko woo su ma ko wootee rek man góor laa man du ma ko woo du ma ko wax dara moom lu ko war ci man xam na ko waaw amul leen loo xamante ni dinaa ko wax maa ngi sant sama yaay di ko gërëm maa ngi sant ñëpp waa Malika ñëpp maa ngi sant Yacine ñoom Sooy Modou Fall baaw ma kenn ñoom Bas ñoom Sidi ay mbaxal kalaamu mafia pono ba yëpp maa ngi leen di sant képp koo xamante ne yaa ngi bëggee Fils de Mame Ndiaye rek maa ngi lay sant wasalaam